barke borom Touba bismillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñi nga am mbégte di leen jaajëfal seen ndongole Mourtada Gaye bu reeteet maanaam Touba Almaharosa kuréel gi reeteet ndoxum Touba ak lépp loo xam ne ay yàqu-yàqu la yu dul noonu la ci dëkk bi ñun fas nañ ci yéene taxaw sunu kem laay kàttan gannaaw ndigalu sëriñ bi. ñu siyaare bu baax sëñ Moussa Doué li muy jëwriñu kuréel gi ak mbooleem waa reeteet yëpp tey di ci woon ak waa dëkk bi yëpp am tuuti luñ bëgg a leeral ci ñaari forage yi nekk ci sunu ginnaaw muy forage su Daaru Xaddiim ak forage su Daaru Karim. barki dem nag dañoo def benn reportage mu mel ni baax na lool ci mairie bi ñoom ñu kontaan ci lool di Yaata Yumbe ndax sargal nga ñu sargal maire ci pompe ba dafa am nag lu ca xew mënuñu ko woon a wax waaye lépp la ñuy leeral léegi incha allah ba ngeen xam ko bëgg leen a xamal ne ñun duñ ñoo xam ni dañuy wax information bu wérut wala dañuy wax loo xam ni dañ koy wax ngir lu neex kenn wala dañ koy wax ngir mu metti kenn déedéet. reeteet gi nekkul foofu forage bu Daaru Karim forage bu bees la état bee ko fi def jaare ko ci OFOR ci màggal gi ci yu bees yi la bokk ñoom fexewoon nañ ba ñoŋ ko ba dugal ko ci réseau bi ci biir màggal gi forage bi nag doxoon na ci màggal gi bi ñu màggalee pare mu arrêté ndax Sinoa bi ku doon liggéey noppeegutoon da doon àggale ab liggéeyam ci information yi ñu am yaakaar naa bu dul noonu ñi gis danañ ko weddi waaye lii ma wax moo wér. bi màggal gi jàllee nag Sinoa ba arrêté waan ndox ma dem defar liggéeyam ba mu àgg rocci pompam dem yoonam léegi jébbal nañ forage bi OFOR mu des OFOR nag war a wuti pompe def ko ci forage bi ndax forage kenn du ko financer sans pompe forage moom day complet kon OFOR moo ci war a def ab pompe ñu toog lu mat presque 20 jours forage bi doxul askan wi mar di ñaan ndox ñun reeteet ñu def délégation bu mag juróom-benni oto dem fa ba àgg vérifier gëstu xam la fa nekk ci ay taf yëngal la fa nekk ci lu baax ñu vérifier lépp constaté ko def ci benn sortie wax ko loolu tax na gars yi tamit tam la jug di ci góorgóorlu pour wuti pompe mais ci diir boobu ñu toog lu mat lu ëpp fukki fan forage su Daaru Xaddiim Daaru Karim Daaru Xaddiim bokkut Daaru Xaddiim moo nekk fi jaalibatu kër si am sa gi booy jàdd jëm jaalibatu rek am na forage bu nekk foofu forage boobu mooy forage su Daaru Xaddiim dafa paan ci jamono yooyu lu ëpp fukki fan ñun reeteet ñu def fa def fa reportage boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko wane ni paan na autorités yi tamit jug ngir defar ko muy OFOR maaw ak mairie bi nga xamee ni nag toog nañ ay fan trouvé wuñ solution fekk ni mairie génne woon na budget bu yàgg juróomi pompe yoo xam ni mairie bi moo ko doon jënd ci keesu dëkk bi kon ab laat ke jënd ko ci poosam ci keesu dëkk bi la ko jënd muy mairie bi mooy xaalis boo xam ne askan wee ko moom mairie jënd ci juróomi pompe gannaaw cadre bi sëñ bi dugalee sëñ Ousmane Thief yi ñu boole ñëpp ñu waxtaan maire dafa am ay engagement yu mu jëloon ci kanamu kilifa yëpp mooy ñi nga xamante si ni ñooy garder forage yi danañu leen wutal salaire loolu mairie def na ko lu man ñaar fukk ak juróom ci ñoom mairie jël na leen di leen fay weer wu dee waaye loolu benn la woon ci engagement yi boobu respecté na ko te loolu Pablo bu Maawu Rahmati confirmé na ma ko da caa bokkoon nag dana jënd ay pompe ak armoire juróomi pompe début bi nga xam ne mooy pompe yi Bamba OFOR moo ko defar ci source yi ñu am Bamba bu OFOR moo ko defar kon ay pompe yu baax la mairie itam jëndi na ko ba noppi léegi jamono jii may wax ak yow forage su Daaru Karim amul pompe màggal ba léegi dafa fay ñu bari di ko xaar pour naan ci mënuñoo naan lan mooy jafe-jafe moom laa leeral ndax mairie dafa jënd pompe pour ñu def ko Daaru Xaddim ba Daaru Xaddim dox bu ngeen déggee sama reportage bay jàll da ngeen dégg ma ni waxuma mairie jënd na pompe dama ni forage bi tàkk na gannaaw taxawaayu maire ban taxawaay la ci am maire moo leen wax ñi leen parce que pompe bi ñu def ci Daaru Xaddim pompe la am na ñu ne pompe réserve bu fi desoon ci màggal gi la
bi ñu màggalee ba noppi gisuñu pompe bi xam nga fii moom bari mbir yi daa bari ay taf yëngal ak ay dugal fii génn fii moo xam dara du ci leer pompe boobu nag bi nga xamee ne am na ñu ci taxaw OFOR fas yéenee jël pompe boobu def ko Daaru Xaddim léegi sax li question la bu may laaj def ko Daaru Karim question bi may laaj mooy forage bu bees bi si nuwaay defar ndax dañ koo financé sans pompe waaw wala déet OFOR loolu yéen laa koy laaj war ngeen cee tontu ndax pompe bii ñu ciy def bii ngeen def mujj def ci Daaru Xaddim nee nañ pompe réserve bu fi desoon ci màggal gi la pompe boobu ñu jël ko nag bëgg koo def Daaru Karim ngir forage bi nga xam ne bañ màggalee ba léegi daa taxaw te defar nañ ko ba noppi ñu war koo dugal ci réseau bi ñëpp naan pompe boobu biñ ko naree def Daaru Karim ñu xam ni forage su Daaru Xaddim bi moo ëpp ginnaaw taxaw na lu ëpp fukki fan Njaane Aslem Daaru Xudus lenn ci Daaru Xudus Tawféex ak dëkk yi nekk ci wetu gànnaaru dëkk bi yooyu yëpp dañ cey naan ba Taïf ñu ne kon boobu mooy priorité te forage bu mag la kon nañ ci def pompe bi loolu lañ wax ñoom ñu jël pompe boobu dem def ko Daaru Xaddim mu tàkk lu tax ñu def ko fa monsieur le maire moo leen wax def leen ko Daaru Xaddim mu tàkk man dinaa leen jox pompe ngeen def ko Daaru Karim léegi nag gars yi jël nañ pompe bi yóbbu ko Daaru Xaddim ñun li tax booba waxuñu leen ko woon mooy bëgguñu woon ñu ni lan moo tax ñu jël pompe Daaru Karim di ko yóbbu Daaru Xaddim loolu lañ doon bañ te ay taalibe lañ ci dëkk bi lañ dëkk waaye lañ def lu baax la mooy fee moo ëpp ñoo ko gën a soxla fi nii nañ ko fa def te monsieur le maire rassuré na leen ni leen dana leen jox pompe te jënd na juróomi pompe ba noppi te loolu moo leer juróomi pompe yi nga jënd monsieur le maire ba noppi te mu jëm ci dëkk bi te ay dëkk ay forage nekk fi soxla pompe monsieur le maire ndax doo génne pompe yi joxe ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa waaye monsieur le maire nee na dafa war a organiser ab cérémonie bu mag ñu réceptionné pompe yi bu ko maanaam da koo bëgg a politiser daal loolu tax xëy na yéen ay politiciens nga xëy c'est normal mais forage bii nga xam ne mi ngi taxaw soxla pompe bi est-ce que dañoo war a xaar loolu est-ce que duñ génne pompe bi dem monter ko Daaru Karim mu dox ba noppi kon mbokk yi li ma bëgg a leeral yaakaar naa xam ngeen ko forage Daaru Karim bi dañ koo defar ba noppi amul pompe xawma lu tax na amul pompe ñi ko doon defaroon nañ ci indi ay leeral am na benn pompe réserve bu fi doon ci màggal gi moom lañ jël bëgg ko faa def monsieur le maire leen def leen ko Daaru Xaddim moo gën a jàmp man dinaa leen jox ay pompe waa OFOR nag ànd nañoo Maawu Rahmati dem monter ko ak techniciens yi nekk ci dëkk bi monter nañ ko Daaru Xaddim ba noppi léegi Daaru Karim amul pompe te monsieur le maire mi ngi ak juróomi pompe monsieur le maire ndax du génne pompe yi nag joxe ko ñu dem monter ko Daaru Karim waaye yéen waa OFOR tamit forage bees bi ana pompam mbir yi laaj daa bari te nag lu lëndëm a ngi ci biir li ci lëndëm nag ñoom ñu ko seq dañ ko leeral bu dee maire moom daa jënd ay pompe ba pare téye ko di xaar bis bu rafet di xaar maanaam def cérémonie yi ñi gis ko politiser ko wane ni jënd nañ lii lu am solo la valeur 85 millions la loolu jënd ngeen ko du seen poosu dëkk bi la dëkk bi mar na génne leen pompe bi jóg ko ci forage bi ñu naan comme defoon naa ci reportage ñëpp jàpp ne monsieur le maire daa jënd pompe dem def ca forage ba war naa koo leeral lenn ci waa OFOR man cee mer wala waa Maaw war cee mer war naa koo leeral waaye na ngeen xam ne ñun reeteet gi li fekk ñu fiy nekk lu baaxut ci ndox mi danañ ko reeteet tàllal nañ loxo ñëpp nag ndax danañ seeti ñëpp toog ak ñoom ci ndox mi ndax jafe-jafe yi bari na de Ndindy Tawfekh yéen waa maire ci projet PACASEN bi am na ay kilomètres tuyau yu ngeen fa dugaloon 3 kilomètres yoo xam tëral ngeen ko suul ko te amut ndox raccordé wuñ ko yóbbuwuñ ko monsieur le maire ñi ngi leen koy ñaan loolu nañ ko defar waat Ndindy Tawfekh mën a am ndox tëli bii nga xam ne moo wër dëkk bi te yàq lu baree bari ci ndox mi loolu taxawaayu maire war nañ ko caa gis war nañ caa gis taxawaayu Maawu Rahmati ba askan wi nga xam ne seen ay tiwo lañ daggoon ñu raccordé waat leen ko ñun nag gis nañ 2 ans bi ñu fi tëral muy lu am solo ñii defar tali bi tëral nañ ab 200 mu wër corniche bi muy 30 bi lillaahi wa rasul nañ ànd ak plombier yi ñiñ daggoon seen i tiwo yëpp ñu monté laat seen tiwo ñu mën a am jàmm ndax li ko tàmbalee fii jàpp moox la séena wër 30 bi ba mu daj ñu bare bari amuñu ndox te li leen ko xañ ñàkki taxawu képp la ñàkki taxaw kii day defar tëli ñëw dagg seen tiwo dem yoram maire war cee taxaw gisuñu ko ci maaw war cee taxaw gisuñu ko ci loolu nag du dëgg te du yoon kon
am na juróomi pompe yu fi nekk am na forage yu soxla pompe nañ leen ko jox jàmm na ñooy loolu bu amut jafe-jafe day am jërë ngeen jëf ñoo ngi leen tuubal bu baax seen ndongale Mourtada Gaye bu TH TV waaye nag bu Touba Al Mahrousa retraite moo doon indi ak leeral gannaaw reportage bi ñu defoon gis ni waa mairie dañ cee kontaan jàpp ne dañ leen di jàppal tànk fekk déedéet ñun dañuy liggéey Sëñ Tuubaa rek xooluñu leen neex xooluñu leen naqari waaye lu baaxut ci ndox mi daañu ko wax lii benn la ci vidéo yi nag am na beneen bu ñuy topp buy gën a xóotal nag li ñu wax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu